أكبر حضرة رئيس الاتحاد الثقافي في بانجل، حضرات الأئمة الكرام، أصحاب الفضل العلماء، الشيوخ الأجلاء، السادة، السلام عليكم ورحمة الله. بكي bëgguma dem ak yéen ci làkk woowu lu yàgg ndax bi ma kaa làkk ñi ko déggul yépp pour ñoom dafa mel ni béréb bu fiix bu dara nekkul la pour ñoom moo tax ma bëgg a dellu si rek di nuyu Xaaji Abdoulaye Diop imam bu mag bi di suñu mag ci mbir mi di nuyu nga xam ne mooy soxna si kilifa gi nga xam ne mooy soxna si njiitu réew mi di nuyu ba tey ñi nga xam ne ñooy président union culturelle musulmane bi ci Gambie ak ñi leen jàppale di nuyu ñi bokk ci daayira yi ak tariqa yi ak ñi askanoo ci boor bu nekk di beral nuyoo nag ulamaaw yi muy borom xam-xam yi man mii tey fii ñëwuma pour indi leen lu bees ñëwuma pour jàngal leen dara samay mag laa fekk ci toolu jàng muy alxaaji Abdoulaye Diop mi nga xam ne sama première taalif wax naa ca li mu wax ci rawdatul muasirin su ma demee ba yàgg dinaa ne masala moomu alxaaji Abdoulaye Diop wax na ci nangam ak nangam def naa istishaad ci moom lu bari kooku ku toog ci kanamam duwul ne da ngay jàngale dara ci mbir yooyu xaaji Aliou Sakho sama siixandoor sama mag bu baax nag tabarakallahu ku rafetam xel ba dañu xamante muy tàmbali jàng xam-xam fekk na mu xam doyoon waar la fa tabarakallah ku baax la daal xam naa su ma amoon taabir bu ëpp baax kon ma wax ko waaye yéen ñi dëkk ak moom da ngeen xam ne ku baax la ndax jàng na xam na jub na te maandu na te doon na ko te yàgg na fa tabarakallah di nuyu sama mbokki asatisa yi nekk fii àndoon ak man ci réewu arab yi doon dolli xam-xam ñoom ñëpp di leen wax ne tey ji Moustapha Gueye ñëw fii pour indi ay masalay diine union culturelle musulmane dafa baaxoo léeg-léeg mu daje seet genn kilifa diine ci Sénégal bi mu indi ay mbiram ak ci liggéeyam defoon nañ ko ak Cheikh Ahmad Bamba booba man maa defoon conférence ci Mam Thierno Birahim Mbacké defoon nañ ko ci Hadj Malick Sy defoon naa ci conférence ci xayaatam defoon nañ ko ci Alxaaji Cheikh Omar Fouti ren ñu ne ñu ngi koy def ci Alxaaji Abdoulaye Niass ñu ne ba tey bëgg nañ ma defal leen waxtaan ci kookule kon nag su ma waxee yeneen kon day mel ni jàdd naa liñ ma façon dañ maa fas ne naa wax ci kooku kon ci kooku laay wax li gën a bari ci sama wax ma ne kon maa ngi dellu sant yàlla duhut làmmiñ bu ma ko daan sante waaye làmmiñu tey wi làmmiñ la buy wax ci biir alxaqiqa al muhammadiya ndax ki ma nar a wax ay mbiram ci école am ci la alfayda tijaniya génne maa ngi ñaan yàlla dollu xéewal seydina muhammad alayhi salaatu wasalaam mbokk yi xarit yi xam naa ne yàlla moo tax nu daje wante yàlla lañ ànd ak ci daje bi ci biir yàlla itam ci la nuy mën a daje moo tax ma am mbégte tey jéem a bind tuuti ci taarixi Sénégal ak Gambie yëpp ma bëgg ci histoire am ci taarixam ñu tudd ci turu alxaaji Abdoulaye Niass borom xam-xam la woon bu mag sama siixandoor xaaji Aliou Sakho tënkal na ma lépp xanaa léegi damay gën a leeral waaye waxal na ma ko ba sot alquran yi gënoon a mag ñu gënoon a xam usul ci réew mi le soofi la woon mooy ku amoon aw yoon la muy tariqa baatu soofi daal firi ma ca gën a xóot buñ doon firi baat boobu ci làkku arab firi ma ca gën a xóot xaji Abdoulaye Niass yéen woon na melokaan woowale
ñu taarix kon ñooñu kuy waxtaane seen mbir saw sas yaatu na xam ngeen ne lu jafe la wax ci nit lu jafe la ku ne xam na lool ndax li ñuy wattandikoo ngi ci ay pakk nga ci yoon wa ay paxa nga ca mën ngaa wax am ku ca bég mun naa am ku ca bégadi ndax wax ci nit rek moo demee noonu rawaate na nit koo xam ne nag ku mag la bari ñu ko topp am ay taalibe am xam-xamam mel ni géej yàlla jëlee ci moom nun nag suñu waxee ne ñoo ngi wax ci borom benn xam-xam ci Sénégal bi dugul na rek dafa nekk mbokk ñenn wala am ñu ca askan daal lañ cee jublu moo di ne noo ngi jaamu yàlla ci nettali jëf yu baax ci ku baax ndax ku bëgg baax roy loolu comme ni ko xaajalin sax waxee léegi kenn ku dëddu woon àddina loolu daal lañ cee jublu ñu waaye mën nga wax ne bu làkku arab tasaaroo ci Sénégal bi wala boog lislaam nga ne la daal ma ngay dellu ci ñu mag ñi ñuy tudd te waxoon ñenn ci ñoom seeni tur te wax ne xam naa ne ñoom seen dund yëpp ñu ngi ko jeexal ci sakku xam-xam ak yar nit ñi ak jàngale te ñoom ñooñu yaral nañ ñu jàngalal ñu ñoo xam ne benn université dootul ñu indil ñu toll ni ñooñe ba léegi ñun ñu tuddee woon ni xale ñu demoon ci université naar yi lanu indi fekk nañ ci mag ñu indi wuñ ba tey lu toll ni ñooñu te ñooñu ñii rek ñoo leen jàngal amoon nañ seen yoonu jàngale woo xam ne wu baaxoon la te terewul ku ci daan jàngale yaay nekk directeur bi yaay nekk jàngalekat bi yaay nekk itam surveillant bi toppatoo ndax njàng mi baax na du tere ngay mën a ngay nekk yaraatekat bi du la tere nekk borom njaboot ak i soxna te ku ci nekk te boobu kat téere yombul dañ koy bind ak seeni loxo di jënd ay kayit di ko meetarlu di ko bind terewul ñu bari xam-xam ci ñooñu la ñu jëlee kon seen jëf ja réyoon na tuddoon naa ci ñu bari waxoon na Xaaji Omar Fuuti Xaaji Malik Si Xaaji Maska Cheikh Bamba Xaadima Jaxate Kala Mamadou Hadi Touré Sidi Shuara Cerno Ame Baba ila axiri ma ne ñi ma tudd misaal la waaye duwul ne dama bëgg a takke ñu mel noonu ñëpp ndax bari na kon ñu dugg ci Xaaji Abdoulaye Niass sama mbokk Xaaji Aliou Sakho wax na ci askanam man tamit maa ngi dellu si naan lan mooy askanu Xaaji Abdoulaye Niass ana fan la askano li may wax maa ngi koy toxalee ci Cheikh Ibrahima Niass doomu Cheikh Ibrahima Niass taalif na benn téere bu tudd Narul Xaq ñu muulee ko fi naan Ibadan ci Nigeria 1959 téere boobu la mu wax ne mooy seen askan loolu lay nett nee na moom mooy Xaaji Abdullah ibnu Muhammad ibnu Mademb ibnu Bakri ibnu Muhammadul Amin ibnu Samb ibnu Rida Sani ibnu Shamsuddin Maysin ibnu Hamid ibnu Habibullah ibnu Rida al-Awwal ibnu Ibrahim ibnu Sadiq ibnu Saqr ibnu Batul ibnu Daat ibnu Makam ibnu Uqbat ibnu Nafi' ibnu Qays ibnu Aqil ci askan wi la bokk nee na ñi jàng taarix nee nañu seen benn doom maanaam ñaari Rida laa tudde ci maamam Rida bu ñaareel bi dafa amoon benn sëtam boobu moo tudde Jayla Ñas wala nga ne sëtam boobu moo jógee ci naar yi dem ci xudóot diggante Jolof ak Ferlo sëy ca ak kenn ku ñuul ñu jur seen ab taaw mu tudde Jayla Ñas kooku moo njëkk sant Ñas ci boobu xeet kooku Jayla moomu moo jur Samba Jayla wala Jayla mu njëkk mi ak mu ñaareel mi yépp taarix nee na maam mu ñuul mi xeet wi am mooy
Samba Jayla muy Jayla Ñas moomu nga xam ne cosaanam ca naar yi la jóge woon ñuy surtout Uqbata ibnu Naafi ibnu Qays ibnu Aqil nii laa ko toxalee ca foofu Ñas nag xeet la woon wu ñu xamoon ci Sénégal ak Gambia rawatina Jolof suñ cosaan ci ay arab la lii mën nga dellu ci benn risala doctorat bu Jibril Malik Gueye danga ko ci fekkee nii ma koy wax doctorat bi mu ngi ko présenté woon Université de Dakar 1982 ana fan la Hadj Abdoulaye Niass juddoo Hadj Abdoulaye Niass mu ngi juddoo ci dëkk buñ naan Mbëllëxee ci Jolof am nañu wax Béli waaye ñaari dëkk yi dañoo soriwaati wut Béli nag moom lañ gën a jàpp li ko waral mooy benn naaru gànnaar taalif na téere bu tudd taarif an awlaadi Bakr ndax maamam mooy Bakr moomule te taalif bi Alaaji Abdoulaye Niass jàng na ko Alaaji Abdoulaye Niass dund na ak taalifu naar boobu lu war a mat ñaar fukki at balaa moo génn jamono te taalif boobu ci lañ wax ne Béli la juddoo te moom fekke na ko jàng ko weddiwu ko kon Béli la loolu mooy suñu tegtal ci loolu nag Béli mu ngi jege Linguère loolu mu ngi nekkoon 1845 junni juróom-ñetti téeméer ñeent fukk ak juróom ci juddu Isa bu dee ci gàddaay gi mën nga wax junni ak ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la sëriñ boobu gane àddina wante lu koy di Saalum Xajali Saaxu wax na léegi ne ay jolof-jolof lañu wante ñu tuddee leen jolofeen loolu laay wax lu koy indi baayam buñ naan Mouhamed Niass moom ab sëriñ la woon bu mokkaloon alquran di ko jàngale ñu daan ko tuddee kaang su mag ñi waxaan kaang lu ko jaa ngi dellu ci kaangum bopp mooy lu wow koŋ maanaam bu bindee alquran ba maas ko kenn du ko xoolaat ba am loo ci tooyal di ko defaraat loolu mooy indi woon baatu kaang baayam loolu la woon ku amoon daraja la ak kattan ku sàmm woon la ca Jolof ca waxtu woowale ku ñu déglu woon ay waxam la it waaye tafsir Maba Jaxu Ba moo ko wax ne ko toxu sil Saalum ana fu mu xamanteeg tafsir Maba dafa demoon Jolof di wuti soxna mooy bu muy wut Mati Njaay mi jur Sayir Mati te Mati Njaay bokk ak Alburi ca la xamanteeg tafsir Mamadou Niass mu ne ko dama bëgg nga taxu si Saalum man ma jàppale ci may def ci jàngale bi waaye ak ci jihaar bi ñu contre français yi nga xam ne ñu ngi ñuy lëjal ak yéefar yi nga xam ne français yi ñoo leen làq loola wax ja neex na tafsir Mamadou Niass mu toxoo Jolof ñëw ci Saalum gox bu ñu naan Rip mooy li wër Ñooro ngir dimbalee xaritam boobu ci yooyu ba mu ñëwee boobu fekk na ci Siin ak Saalum bari na ay yéefar lool xam naa jeexaguñu fa sax bam nangoo loola tafsir Mamadou Niass ba muy toxoo Jolof mu ngi ànd ak soxnaam bu tudd Xadi Caam ak doomam bu tudd Abdoulaye Niass booba Abdoulaye Niass am na ñaar fukki at ak benn loola 1866 la woon junni juróom ñetti téeméer juróom benn fukk ak juróom benn ci juddu Isa ñu ñëw ci tafsir Mamadou Niass bi muy génn àddina tafsir Mamadou Niass ba mu ñëwee bee tafsir Maba sañcal ko jox ko dëkk mu sañc ko bi mu jógee Jolof ñëw Saalum benn at la dëkk ci Saalum génn àddina muy 1867 junni juróom-ñetti téeméer juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci juddu Isa ma nga génne àddina ci dëkk bu ñu naan Ñaseen moom moo sañc Ñaseen ci ndigalal tafsir Maba ak ndimbalam Ñaseen ma ngi soree Ñooro ñaar fukki kilomètres foofu la ñuy wax Ñaseen mooy njëlbeenu dëkk bu jolof-jolof yooyu sañc nañ ko ci Saalum gannaaw ga nag ñu tasaaro ba mu jógee Jolof am ñu ko topp ñeneen ña dabi ko ca at ya ca topp dafa am ci ñeneen ci ñoom it ñu jëm beneen gox
waaye nan leen topp ci biir Saalum ba tudd dëkk yi jolof-jolof yooyu dëkk sanc nañu Ñeseen Tayba Ñeseen Caameen Waalo Mbitteen Waalo Kër Makanji Tawa Caameen Sanc Tayba Mbitteen Kosi Mbitteen Kosi Caameen Kër Abibu Ñangeen Kërama Roqiya Kërama Ras yii lañu sanc ci biir Saalum ba léegi jolof-jolof yi foofu lañ ne ci Saalum seen famille tas am ñu jëm Fuuta ba ñu demee Fuuta ñu sanc fi ñaari dëkk muy Mogo Caameen ak Tayba Cekkeen Mogo Caameen ki nga xam ne mooy président union culturelle musulmane muy Cerno Caam Ahmad Iyaan ci Tayba googu ci Fuuta la dëkk ab jolof-jolof la ci famille bii la bokk loolu lañu taarix wax wante Xaaja Abdoulaye Niass nu mu jàngee wax nañ ne jàng na ci baayam alquranul karim te mokkal na ko jàng na ci benn rëkk baayam jàng na ci najaayam Ibrahima Caam Kelli jàng na xam-xam ci tafsir Amadou Bukaar ca Tayba Ñangeen ñooñu ñu feeñ la ci ñi ko jàngal waaye du ñoom rek parce que wëndeelu la ci biir Sénégal bi jël na xam-xam fii fu bare bari waaye joxe na xam-xam itam jox na ko ñu bari kon Cheikh Amady bu tafsir Amady Bukaar ca Tayba Ñangeen moo gën a feeñ ci ñi ko jàngal xam-xam dajeem ak mañaan naxu taarix wax na ko ndax bi magee itam defam pëkkër du tere day dolli xam-xam moom moo tuddee mañaan ca Tuba ñaan mañaan naxu loolu itam taarix wax nañu ko naka noonu Xaaja Abdoulaye Niass baayam Mouhamad Niass balaa muy faatu waxoon na Sayer Mati doomi tafsir Maba ne ko maa ngi lay dénk Abdoulaye Niass mi ndax sa mbokk la ndax yow Sayer Mati sa yaay Jolof la jóge bëgg naa daal nga jàppanteeg moom di ko dimbale ndax moom ku fi tumuranke la waaye comme am na leen fii kon am nañu ko dimbale loolu ma taxoon Sayer Mati jàpp Xaaja Abdoulaye Niass muy mbokkam ndax li ñu jógee ci benn cosaan muy Jolof sañcub Tayba Ñaseen Alaaji Abdoulaye Niass jàngal na alquran jàngale na ko ak fiqul islam naxwu arud bayaan umaatu kutub tafsir ba mu mujj nekk borom xam-xam bu ñëpp di joxoñ wëndeelu na lu bari ci Sénégal jàng na xam-xam bu ñuy toxal ak xam-xam bu xel di jàpp jàng na sax ba xam-xam bu ñuy wax médecine traditionnelle muy xam-xamu docteur ca mag ña démb muy xob yaag ren yaag sunguf yi ku siiwoon la ci wàll googu sax na naka noonu Xaaja Abdoulaye Niass gannaaw bu baayam sañcee Ñaseen moom moo sañc Tayba Ñaseen Tayba Ñaseen sorewut ak dëkku baayam mu toog fa diir bu yàgg di jàngale ñu ko topp ak i doomam ak képp ku bëgg xam-xam daan firi alquranul karim ba tafsir Maba defoon na ko mu nekk qaadi shar'i moom Xaaja Abdoulaye Niass loola bokk na ca la yëkkati aw turam siiwal ko ci borom xam-xam yeeg ñay dégg mu jën ak nit ñi di ko dikkal jóge ci wàll gu nekk ak xeet wu nekk itam ci Sénégal bi ba ngay dem Mali ak Guinée Xaaja Abdoulaye Niass gàddaayam ñëw Gàmbi Alaaji Abdoulaye Niass gàddaay na ñëw na Gàmbi ñëw na Banjul yoon woowu ma ngi ànd ak Saïd Mati Ba Saïd Mati doomu Maba njël benn gàddaayam Saïd Mati la àndal ndax ñoom ñaar ñu bokkoon di jotee ak tubaabu français bi tubaab bi di leen tooñ ne wax ne saddu seen doom yi nañ jàng tubaab seen doom yi nañu dugg ci armée français bi maanaam ci xare français yi te ñaari xarit lañu woon ñu mën a bañ daan lànk lépp lu ñu war a lànk bañoon ne duñ toroxlal tubaab bi ñu lëjal leen xëjatuñ fa Sayer Mati ne ko nañ gàddaay mu ne ko gàddaayukaay bi daal Gàmbi rek la ñoom ñaar ñu ñëw Gàmbi ba ñu ñëwee
ki fi représenté woon anglais yi ci waxtu wi ñu ngi ko wax Maître Roux kooku moo leen recevoir fii ci Banjul toog na fa ñeenti at gannaaw ga mu ñibbi Taïba Niassène 1898 ba mu ñibbiwaatee Taïba Niassène ñu teg ca benn at muy 1900 ci la juddu doomam ji Cheikh Ibrahim Niass Cheikhul Islam ci at mi nga xam ne ci la benn pël bu dëkkoon kër de Sadio ñu naan ko Juma ci la doon jotee ak colonialiste yi di xeex ak ñoom at mooma la Hadj Abdoulaye Niass ni ma ko déggee ci doomam Cheikh Ibrahim Niass ci benn gàmm bu 1969 la ko doon wax nee na baayam gàddaay na ñaari yoon ñëw Gàmbi nee na yoon wu jëkk wi wax naa ko léegi mu ànd ak Sayer Mati mu ne loolu yoonu ñaareel wa moom rek la woon mu ne loolu moo tax Hadj Abdoulaye Niass Cheikh Ibrahim Niass nee na ay doomam yëpp képp koo xam ne maa la mag Gàmbi nga juddoo mu ne Serigne Mbaye fi la juddoo Aman Niass fi la juddoo Maas Niass fi la juddoo Zeynabu fi la juddoo mu ne képp kuy sama rakk rek yow Gàmbi nga juddoo nee na booba dëkk bu ñu nekkoon ñu ngi koy tuddee Kër Samba man xaw ma ko mu ne Alxaaji Abdoulaye Niass gàddaayu ñaareelam ñëw Gàmbi am na fi fukki at yu mat sëkk boobu daana soxla woo jàngale xamal na fi ñu bari xaritoo na fekk ñu bari mën naa tudd ci ñi mu jàngal ku ñu naan Omar Gueye moo njëkk nekk imam fii ci Gàmbi Alaaji Abdoulaye Niass ko jàngal mën naa ci tudd Ibrahima Faye mi jur Cheikh Faye mi jur Tidiane Faye kooku Alaaji Abdoulaye Niass ko jàngal mën naa ci tudd Maas Dia Alaaji Abdoulaye Niass ko jàngal ak ñeneen ñu Aliou Sakho tudd na ko léegi ñoo xam ne dootu aajo ma ciy dellu waaye ñi yëpp moo leen jàngal fii te ñii ma lay tuddal ñëpp ku ci nekk say sët a ngi fii di dégg li may wax lu waraloon mu gàddaayu ñaareel googu taarix a ñuy nettali ne bi nga xamee ne mbiram gën naa dëgër ca Sénégal mu am ñu ko topp su waxee ñu def ko mu am ñu koy déglu su joxoñee ñu dog ko wuute tàmbali na dellu si diggante moom ak ka nekkaloon tubaab ba ca Ñooro mooy nit ku ñuul ka nekkaloon tubaab ba ca Ñooro nga xam ne nguur ga ca loxoom la nekkoon wuute dox na diggante moom ak Alxaaji Abdoulaye Niass tubaab bi ne ko waa jooju kat dafa nar a dajale mbooloo def jihaar dal ci suñ kaw wala boog dafa bëgg a taxawal nguurug lislaam ka fa nekkaloon nag tubaab bi kooku boobu ñu ngi koy tuddee Ilimaan Mandiaye Ba doomi Maamu Ndari muy mbokkam ma ba jaxu kooka moo nekkaloon tubaab ba ca Ñooro ca waxtu woowale kooka la tubaab bi sant ne ko jéemal kat wëral ñu Alaaji Abdoulaye Niass jàpp ko ñu tëji ko Kaolack ndax mbiram kat mu ngi bëgg doy waar benn xariti Alaaji Abdoulaye Niass dégg ko kooka mbokk la ci Sayer Mati te Sayer Mati xaritam la woon mu bind benn bataaxel woo benn waay jox ko fas ne ko demal Niassène foo fekk Alaaji Abdoulaye Niass buy Taïba buy Niassène na nga ne ko bu mu seqi benn jéegu te jàngul sama lettre bi waaja daw ñëw fekk julli na timis ba sottal bëgg wasifa mu jox ko lettre bi wax ko liñ ko wax mu jàng ko fekk ñu ngi ne garde yi ñu ngi lay wër dañ la bëgg a arrêté pour yóbbu la Kaolack na nga seet nag sa mbir loolu mooy sababu gàddaayu ñaareelam dal di dellu siwaat Gàmbi waxoon naa la ne Maître Roux la fi fekkoon Hadj Abdoulaye Niass ku bañoon colonialiste yi tubaab yi la benn baatu tubaab daawu ko nangoo wax ndax benn avion bu tuuti bu ñu njëkk a defar mu ñëw wàcc Kaolack naqari woon na ko ba mu ne ku ko seetaan yi dinaa la dagg ci tariqa bi ndax bañ rek bu mu bañoon tubaab beeg lépp lu ñuy def nee na woon ay doomam du ñu jàng tubaab Hadj Mo Seynabu radiyallahu an
dafa nekk ci tool ya di wattu bee bëccëg ñu indil ko añ mu ne waa ji boo demee nga ne bàyyi na yebal ku ma remplace mu ñëw Alaaji Abdoulaye ne man la Mamad di wax remplace di ma waxi tubaab dootu fa jóge foofu la yendu ba jant sa noonu moo doon melokaanam ak tubaab bi ku daan bañ seen mbir la bañ bëggee ay doomam def armée français it te gisoon na ay nawleem sëriñ si nangu woon seeni doom demoon nañ ci guerre yooyu moom dafa lànk ne loolu moom du bokk ci li muy def jaral na ku ñàkk dëkk ci moom réew ndax sa doom dem ci xare di jihaar te loola di kéefër tariqa bi borom mboot yu sell yooyu ak may yooya mu wax doom ji Mamadou Niass ne ko wéyal yow nga dem mag comme demagoo mag soo wëññeekoo nga fekk ma file am na beneen riwaaya bu ne mu ne ko soo wëññeekoo fekk ma ci waawoon ñaar yi yëpp bind nañ ko moom mu toog di ko xaar ci waxtu woowu Haji Abdoulaye Niass jiite na fa ak ñu jiite woon tariqa tijaan te foofale xaasatan xalifa ba te waxtu woowu muy Sidi Ahmad Sukayrij waxtaan ak moom kooku jox ko ci mbodi tariqa bi lu bari ak asraar yoo xam ne yu bari la taarix wax na ne Sukayrij keroog la jox laqab alxaaji Abdoulaye Niass maanaam mu takkal ko gën a ndamb ne ko yow yaay alxalifa tijaniya ci Sénégal boobu tur moo ko njëkk a dégg ci Sukayrij xalifa Cheikh Tidiane 1911 loolu bañ ko joxee ndomb googu mu woy ay way dal di ne alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli ida zurtuhu niltu bihi aluluma bifadlihi alazimi walmafhuma wa niltu anwaran wa asraran kama niltu alfaraida wa xayran qad sama qasida bu gudd la Haji Abdoulaye Niass yu bari dañu naan murit tijaan xaadir ak ñeseen maanaam mu mel ni ñoom duñu ñeseen duñu tijaan wante ñoom ay tijaan la te dina wax it fu ñu jëlee tariqa tijaan ak ci kan la jaar ci ko njëkk jox tariqa tijaan mooy nijaayam bu ñu naan Ibrahima Caam Celli bokk ndeyam ndeeg bàyyi kii moo ko njëkk jox wërdu tijaan wante boobu kooku amul muqaddam mu gisaat benn tukulóor bu jóge fu kuñ naan Muhammad Jallo ibn Ibrahim kooku ko njëkk jox muqaddam te ne ko may naa la nga joxe muqaddam ba juróom fukki nit kooku loolu la ñuy tuddee ci tariqa bi al ijaza al muqayyada ajal insha Allah xam na ko ndax moom taalif na ci tariqa tijaan lu bari al ijaza al muqayyada juróom fukk rek la ko may foofu la mbiram tàmbalee am na lijaasa bu jaar ci Cheikh Omar al Fouti am na silsila bu nii la an Cheikh Omar al Fouti an Muhammad al Hafiz an Ahmad al Abdallawi an Cheikh al Hadj Ali Tamasini an Cheikh Tidiane lii mooy balaa moo dem Faas bi mu demee Faas lijaasa bi mu mujj indi nag nii la tëdd an Ahmad al Iyashi Sukayrij an Ahmad al Abdallawi an Cheikh al Hadj Ali Tamasini an Cheikh al Khadmi Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tidiane lii mooy lijaasa ñeseen lii mooy seen silsila Haji Abdoulaye Niass bi mu bëggee nag jógee Faas ñibbi si Sénégal Sukayrij ne ko dana ma neex ma yóbbante la wala ma yónni la ci Alxaaji Malik Si te su ma sañoon danga ko gaaw a def mu ne fasante naag yow kóolare ne balaa ma àgg sama dëkk Tiwaawan lay jaar joxe li ma jox mu ñëw ci Xaaji Malik loola 1911 la ba mu ñëwee Xaaji Malik sa tegal ko comme rakk ju magam ñëw ci moom wala mu tatagal ko comme doom ju baayam ñëw ci moom Xaaji Malik daan wax Xaaji Abdoulaye Niass ne ko yow sama baay nga ndax gis nga sama baay Ousmane bokk nga ak moom daara te man Xaaji Malik gis nga sama baay kon yow sama baay lan la ñu taarix nettali Xaaji Abdoulaye Niass toog na weer ci Tiwaawan ba mu ñëwee Xaaji Malik ne ko daara jàngook yoway jàngaleeti jàkk jàngook yoway jiiteeti wasifa waangook yaa koy jiite wan ñu Faas nu ñuy wasifa mu jiite yooyu yëpp gàmm gi ñëw Xaaji Malik ne ko yoway gàmm waxtaan wu yaatu dox na diggante ñaar ñooñu le
am na lu ñu jottali wante jox na ko yóbbante ba ay secret la ci tariqa bi sañu ma ko wax ala kulli xaal ci waxtu woowu mu fi toog weer ci la Xaaji Malik occasionné ne ko toogal xaar ma ci njaboot geeg gàtt gi li nga nekkee di dem Gambie ke ñëw sonn nga ma dox sa digg tubaab bi wax ak moom ba mu bàyyi la nga ñëw fi ci la Xaaji Malik def intervention dugg ci ba jubóog tubaab bi français yi ne ko kon mën na ñibbisi loolu it mooy sababu ak ñibbiseem jóge Gambie delluwaat ci biir Sénégal Xaaji Malik ne ko soo demee nag maa ngi lay xelal daal nga dëkk Kaolack fi leen jege ndax li nga leen sori ba wootee mbooloo wër la wóolu wuñu ko dañu yaakaar ne léegi nga def xare ak ñoom ba mu ñëwee Kaolack gouverneur ba fa nekkoon wala commandant ba fa nekkoon may ko suuf gouverneur ba mu ngi tuddoon Bolokaar ne ko may naa la fi suuf foo dëkkee benn boor bi boo bëggee nga bay mu tabax fa zawiyam ba dëppale ko zawiya tijaniya ba nekk Faas bind ca wama bi zawiyatihi yusalla qat'an yakunu fil qubuli ahla moom Adam dëkk bu mu demaan balaa tabax néeg jàtt ji lay njëkkee dara wut nag néeg noonu la ko yàlla bindewul kon loolu ba mu fanaanee ca sañc ba ci jàtt ja ba seet mu seeti Bolokaar tubaab bi ne ko foofu kat bari na coow ndax dafa jege àll gi xay yaa ngi coow fa foog bàyyi ma yeeg xale yi génn foofu ndax boobu dëkk bi soreegut ba yàgg foofu mu ne ko waaw waaye lew na ñu ne kon quartier bi loolu moo tax ñu naan ko lew na comme yaa ma ko may daal lew na ma ñu ñëw ci xam-xam ak jeexiti xam-xamam Xaaji Abdoulaye Niass faqih la woon comme tubaab yi di tuddee jurisprudence islamique muy fekk ko xamoon la de doon nañ ko joxoñ sax ci baaraam ni mu déggee fekk daanañu lépp sax ci Saalum kuy ñaanal gone naan ko yal na yàlla may la déggub Alxaaji Abdoulaye Niass ku déggoon la li mu jàng ci loolu benn taalibe mas na ko laaj mu ndax am na njàpp loo xam ne ku ko jàpp doo ca mën julli farat ak loo xam ne ku ko jàpp mën nga ci julli farat mu ne waaw mu wayal ko way ne ko yaa saa'ilan anil wudu'i ladhi tasih bihi salaatul fardi xud ma yattadih wa qul sanarji'ukum wa salliya fardan bihi wa naqtamis la fa'iya mu ne yow mi may laaj njàpp la ñuy julli farata baat gi ma wax ne sanarji'ukum xarafu ne rek benn xeet la moom laa tënkee njàpp li mën a julli farata siin si mooy ku jàpp ngir julli baaw naan nun gi mooy ku jàpp ngir julli naafila raa gi mooy ku jàpp ngir julli gu ñu xenam jim gi mooy ku jàpp ngir julli niiw ayin bi mooy ñim mi mooy jàpp ngir war a jaar ci jàkk gi wala dañ fay liggéey dara mu ne siin si mooy jàpp ngir dugg ci salaatin waaye maa ngi seeti buur ma jàpp lii ku ca jàpp bu farata ñëwee doo ko ci mën a julli Xaaji Abdoulaye Niass ku bari ay taalif la woon taalif na ci xutba juma taalif na ci xutba julli ñaari iid yi naka noonu bi mu demee Fass sax laaj na fa Sukayri ja fanweeri laaj Sukayri ja tontu yi yëpp loolu day tekki ak mën a gëstoo wante am na ay mbir yu Alxaaji Abdoulaye wuuteeg sëriñ yi mu bokkoon ak jamono su ma ko waxee ku ne dana ne dëgg la benn bi mooy yàlla dimbali na ko doomam jàngewut kan ñëpp moo leen jàngal loolu jafe na xanaa kenn rek moo ci jàngi woon danaa ñëw ci mbiram sa kanam beneen ba moo di ne sëriñ yi mu jamono ante woon ak ñooña ñoom ñëpp ku ci ne dem nga gànnaar jàngi moom mësul dem gànnaar fii rek beneen ba moo di ne sëriñ yi mu jamono ante na moom rek moo ci matal ponk ci lislaamam ba jël jaasi ànd ak ma ba jihaar nag ma ba am ñaar fukki at ak benn jihaar na ànd ak tayar mati ba ba fekk sant na ko loolu booy boo nga noté ko ci li Alxaaji Abdoulaye Niass wuute ak ñeneen ñam jamono ante woon nag xëy na yàlla ko jox loolu Alxaaji Abdoulaye Niass waxoon naa ne ay doomam moo leen jàngal te xam ngeen ne bari na ci ñu mën a jàng dama wax ñëpp waaye dinaa ne bari na ci kenn rek laa wax ne moom la jàngalut mën ngaa xam ne kenn ki mu jàngalut mu ngi tuddoon Amadou Aminata Niass muy rek ko xalifa moom rek la Alaaji Abdoulaye Niass jàngalut ba mu ne ko damay laxas génn mu ne ko mënoo indi xam-xam bu ëpp li fi nekk
te nga jàng fi say mag jànge mu ne dama bëgg jàng yeneen mu ne demal soo ñibbisee doo jàngale te itam boo ñibbisee gune wala jigéen dana la raw fi ci kër gi Amadou Aminta dem ba mu demee am fay at mu gane ñoo fekk Xaaji Abdoulaye Niass ngi jàngale mu ne ko bàyyi yéen ndax xam ngeen tomb yi ñu tomb ci xalil ci ndox yi Xaaji Abdoulaye ne ko cam ana Bakari mooy Sëriñ Mbay moo ci gën a tuuti mu ne ñëwal tombal ko mu tombal ko mu ne ki gën a tuuti ci kër gi xam na ko mu ne ko bàyyi ndax yéen lu ngeen di firee baaqiyaatu saalihaat mu ne ko cam ana Cheikh Tidiane mu ne ko maa ngi mu ne ko ñëwal Cheikh ne ko bàyyi damay bind ma ñëw mu ne ana Khady Diaw benn soxnaam ñëwal mu ñëw mu ne ko luy baaqiyaat saalihaat mu ne ko ñett mooy boo sëlmalee ci julli li ngay def ci kurus gi mu ne cam jigéen ñi sax xam nañ ko Mamadou Aminata Niass ba mu jàngee ba ñibbisi yàlla dogal na moom ba muy ñibbisi jàng di jeexal fekk na Xaaji Abdoulaye Niass génn na jamono mu samp kër nag tàmbali amee taalibe samp daara nag dal di benn bés mu nag mu tàmbali di jàngale ba mu la lay njàng ba mu ne bàyyi de nee na ma woon doo fi jàngale tey de maa ngi jàngale benn lañ torox ko muy saxat di wëccu rahmatullahi alayhi loolu moo ko génnee jamono kooku mooy mu daamin tuura ki xali Xaaji Abdoulaye Niass ku bëggoon tariqa tijaan la daanu ormal ñi ci bokk dégg naa ci Cheikh Ibrahima Niass mu ne fu ñu tuddaan Cheikh Omar Fouti fekk mu toog day jóg taxaw noonu la daan ormalee muqaddamu tariqa bi Xaaji Abdoulaye Niass kon mën nga wax ne ay taalifam kooku mooy mu daamin tuura ki xali Xaaji Abdoulaye Niass ku bëggoon tariqa tijaan la daanu ormal ñi ci bokk dégg naa ci Cheikh Ibrahima Niass mu ne fu ñu tuddaan Cheikh Omar Fouti fekk mu toog day jóg taxaw noonu la daan warmalee muqaddamu tariqa bi Xaaji Abdoulaye Niass kon mën nga wax ne ay taalifam ak xam-xamam yaatu woon waykat la woon bindkat la xutbakat la lu bari ci li mu taalif nag réer na lenn laa nga lakk ci jàkkam yi ci ñeseen bañ ko lakkee lenn la réer na ci toxoom yi ak tukkeem yu bari yi fi ñu toll sax fukki téere rek lañ ci jot a for dajale ko mu nekk maxtuut ci def gaa ñaa ngi koy gëstu ndax danañu ko gis Xaaji Abdoulaye Niass terewul lenn ci wayam téereem bi mu def ci zakat téere bi mu def ci saraxal niiw wane ne bidaa la téereem bi mu def tuddee ko tanbihu naas ala shaqawati naqidi bi Abil Abbas téereem bi mu def ci tibbu taqlidi muy garab yu ñuul yi ni ñu koy fajoo téere bii nag ci garab yu ñuul yi mujj na nekk secret ñu bari duñ ci teg bët Xaaji Abdoulaye Niass ñi daanañ ko dikkalee ci wàll bu nekk di faju ci ay feebar yu bari mu xamoon xob yi ak ren yi ak garab yi xamoon alquran ak jat yi lu nekk xamoon na ko faj na ay def ba tay daana lugg jaan ak jiit ak matt yeneen yent yi ñu bari yàlla saafara na leen ci barkeem ak fajam kuñ xamee woon la xam-xam ak dëggu àddina ak ragal yàlla joxoon na ko it ñaan bu ñu nangu ba lu mu wax rek boo sàgganee mu am gis nga misaal bi ma la jox ci doomam bi mu ne woon doo jàngale bi mu ñu bisee wax naa ne nit ñi doon nañu sawar ci ñaan loo ko léegi ma ñëw ci emploi du temps nan la daan dundee ci àddina ndax lu ne day am programme boo xëyee lan ngay def emploi du temps moom Xaaji Abdoulaye Niass mooy bu xëyee suba ba digg bëccëg day jàngale naxu fiq luga bayaan ak yeneen bu jëlee tisbaar ba sottal alquran lay firi lii daa iman moo doon dundam ak bay ay tool firi na alquran téeméeri yoon ak ñeent ku xam fekku firi alquran téeméeri yoon ak ñeent rek bu yóbbu mu wax moom la yàlla mayoon loolu moo tax ay doomam xajal ni sax wax na ko léegi ay doomam nekk ñu gën a siiw ci mën a firi alquran ndax ku toog ci sa baay mu firi alquran téeméeri yoon ak ñeent bu amu téere sax dal koy farman loolu moo doon mbiram daana dundee ñàkku joom liggéey lekk rek ku tegu la woon ma ñëw ci njàmbaaram Xaaji Abdoulaye Niass ku ñeme woon la xamutoon daw bu duggee ci xare daawul dellu ginnaaw xare sombo ànd na ca ak Tamsir Maba te boobu mu am ñaar fukki at ak benn ànd na ci jihaar ànd ak Sayar Mati boobu samp na kër waykat ya amoon ci jamono ja wayoon nañ ko di ko seedal ak njàmbaar bokk na ca ki ñu wax Sëriñ Mbàkke Busu wayoon na Alxaaji Abdoulaye Niass ak njàmbaaram nee na ko woon maa laysu xiilin mislu abdillahi fi yawmi alxurubi albasili almiqdami loolu moo doon matla xasida bu rëy la mu ne amul gaynde gu nekk ci gol bu ñeme ba mel ni Abdoulaye Niass boo ko gisee ci xare ni mu def ci xare tomb ma ñëw ci ni mu yare ay doom Xaaji Abdoulaye Niass jàngale mbay ci la yaroon ay doomam
ak rafetal seen jëf moom nag moo leen doon jàngal ci boppam ba ñoom ñëpp ñu nekk di ay boromi xam-xam nekk di ay waykat danaa ci joxe misaal doomam ju mag ji muy xalifa Mouhamadou Niass ñu koy gën a xamee ci Mamadou Aminata moom ma nga juddoo ca Bambuk ci diir bi bàyyam di wëndeelu ci biir réew mi ma nga juddoo 1880 am na ñu ne dëkk baa nga tudd Salik doomam jooju même bi fi bàyyam jógee continué ne na école bi taxawut jiite waale zawiya ba ak tariqa ba boole ay mbokkam yu ndaw di leen jàngal di leen dimbale ku ci matalu tan mu mottali sa xam-xam nii la yare woon ay doomam te xalifa waykat la woon adib la woon faqih la woon ku sàmm la woon waaye itam ku woyof la woon taalif na ay téere ci way ay téere ci witar danaa ci tudd rek ñett juyushu talaa fi lmuhifaati alqutaa ak mir'atu sifa fi madhi nabi almustafa alkibrit al ahmar fi madahi alqutb al aswad yi doomam bu mag bi moo ko taalif ak yeneen ak yeneen nga jël misaal ci ni mu yare ay doomam dégg naa sànq di wax ne nit ku ne yaa ngi xam ngóoraam ci ay doomam nuñ mel ndax moom ni mu mel bàyyam ko ni def kon moom ci doomam yi ngay xamal màggam xaaj mu Zeynab ku feeñoon la ci adab xam-xam ak wëy dañuy wax littérature arabe kenn mu cee ranceeg moom wala nga toll ak moom ci xam ko wax nañ ne ba mu aje mag dafa làkkanteeg benn arab kooku ne ko ragal naa ne dañ la couleur waaye yow ku weex nga ko xaaj mu Zeynab daana wax ne ku jàngul maqaama xamul lay waxtaane waaye ku xamul naxu xamul nooy bindee arab ku xamul shuara xamul nooy xamee taarixu arab yi loolu yëpp day wane ne ku yaatu woon am ñay la ci fànn boobu ma ñëw ci benn doom bu ñu naan Cheikh Omar Niass xajali saxoo ne dana yokk ci moom xam-xam géej la woon ci naxu fiq ku siiwee woon nag la ci fiq nag rawatina Xalil ba ñu ndongo yi sax dañ ko daan tuddee Cheikh Xalil ku neex la woon mu ne duma Cheikh Xalil man Cheikh lépp rek laa man lépp rek mën naa ko ma jox misaal ba tey doomam xaaj Babacar Niass bu ñaareel ñaari Babacar la am xaaj Babacar awal Babacar tani Babacar bu ndaw bi mooy Serigne Bay moom itam ku amoon ku siiwe nag xam-xamu bayaan mooy li ak badi mooy li ñuy tuddee li tubaab yi tuddee les arts de la littérature arabe maanaam li tax làkku arab bi di gën a yéemu ku ko xamoon la ak naxu ak sarf man mii sax jàng naa ci moom bayaan badi ak maani ku xamoon faraid la itam ab waykat la it daana way naka noonu beneen doomam muy Xaaj Ibrahim Niass ñu gën ko xamee Cheikh al Islam kuñ xamee xam-xam la ak njàmbaar ku amoon personnalité bu dëgër la moom aw turam romb woon na frontière Sénégal ba dem ba ci Moyen-Orient ak Afrique gu ñuul ga ak gu weex de Asia ñu bari yi toppoon nañ ko ci xeet yi yoo xam ne dëkkuñu Sénégal te ñooña ay naari gànnaar a ngi ci ñu dëkk Nigeria Niger Mali Guinée Ghana Cameroun Soudan de Arabie Saoudite moom sax way na xeet yi ko topp ci réew yooyu ci aw way maa ngi koy wax neen awaluhum Hawsa wa ahlu Jarma kaza dagum bal xayru fihim amma kazaka kat kuli wa farfaraw ataw kazaka ganjara wa min fayd rawaw wa qawmu gurma xubbu sanga fula gawo wa wallu axadu ani wila wa jaani Muse kazaka yoroba wa wangara wa jaani mamarasi وجاءني من بورن والمراغي قوم كرام رغبة التلاقي doom jooju Xaaj Abdoulaye Niass mën nga wax ne ni muy tollu yëpp mën nga ko boole ci maxaasin ci yu rafetu Xaaj Abdoulaye Niass ndax moo ko préparé noonu moom la wal dul xaaj ñëw fekk ko ci daaray baayam naar bi ne ko faydu bu mag dana feeñ ci sa doom ji yaati zamanun faydatun taati ala asxaabiha fal xadmi gayra mufannadi min gayri ma aydin bi taxzizi zamani kazaka taqdir makan wala طالما من رجال طريقه كل تمنى نيلها بتفرد رب البرايا خصها بإمامنا شمس الهدى بحر الندى عن أحمد وقت الإمام في مدينة كولخ إبراهيم حامل فيضة للأحمد لي ولد الحاج حاج عبد الله ولد الحاج muy bàyyi Cheikh Mouhamed Masri wax na ko boobu góor gaa ngi nekk ci daara ji kenn xamagul lu nar a xew mu dellu ne ko bu boobaa na ngeen ma bàyyi xel moo tax bu boobaa doomu Mouhamed Masri ci muqaddam yi gën a mag ci bàyyi la bokkoon te loolu yëpp ma ngi bokk ci meññitam li Alxaaji Abdoulaye Niass def dañu naar dikkal na ko fekk leen ci daara ji mu ne Xaaji Abdoulaye Niass doom yi am na kuñ mën a ci lu rëy dana ko feeñal te dana jéggi réew mi le
mu ne ko noo koy xamee mu ne dinaa leen jam buñ ko tontoo ma xam ne ku ko ci tontu ma xam ne moom la mu ñëw ne leen adif liya bil fi'li alladi fihi al ibtida mudafan ila ya nafsi fafan wa ariba te nag xóot na daf ne ko indil ma fi'il joo xam ne am na ibtida ñu xam na ko rek léegi ñoo may dégg indil ma fi'il joo xam ne am na ibtida ñu ngi ko def idafa ci yaw nag jéggal nag ko gi dem jël warga ak suukar ñëw defal ko ataaya mu daal di ree ne teel jàngal ataaya ata fi'il la ya yaay mutakalim la naar bi ne leen kii laay wax moom nag nekkoon na philosophe bu mag suufi jaamukatu yàlla jàngalekat taalif na téere yu bari mënuma leen a tudd taalif gi mu njëkk taalif mu ngi am ñaar fukki at ak benn mu ngi ci wax naan wali bani 21 sana ma'ziratan maqbulatan mustahsan kooku mu ngi tudd ruhul adab taalif na ci tasawuf ak fayda tijaaniya téere bu tudd kashf al albas taalif na ci fiqh téere bu tudd raful malam am na ay fataawi yu bare naka noonu am na ay dawaawinu shi'r yu kenn mënta lim danaa ci tudd rek taysirul wusul ila hadrati rasul manasik ahli widaad sunnatu shuyuul jabrul kasri fi tawassul bi dikri iktaaru saadati nabi sidi saada al urwat al wusta ak ay xutbay juma ak iidayni ci munasaba bu nekk taalif na téere ci sarf ci tasrif ñu tuddee ko kitaabu tasrif alhamdulillahi alladi tasarrafa bi fi'lihi wa jalla man qad istafa محمدا من ماض او مستقبل حبيبه ذا الخلق والامر العلي عليه ما تعاقب السكون الحركات غير ما يكون الى اخر البيت waaye duwul ne xaaji Ibrahima Niass duwul ne mooy suñu waxtaanu tey dama bëgg wax rek ne ci meññetam liggéeyu ak xaaji Abdoulaye Niass la bokk kon nag dinaa la ñeent ci doomam yu wane mag bu góor gi ndax kat azamatu rijal tu'rafu bi azamati awlaadi kon nag ñu del ci xaaji Abdoulaye taalifam boobu ñaar fukki at ak benn la am mu wax ni wali bani 21 sana معذرة مقبولة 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 مقبولة